salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité ci àggali seen formation Linux ci vidéo bi dinañ def yenn leeral yoo xam ne bàyyi woon nañ ko ci chapitre yi jàll téere bi ñu wax moom la ni génne base yeeg yooyu noonu bi ñu waxoon ci commencement vidéo bi bu ñu demee suñu Ubuntu ubbi terminal bi bi ci njëkk mooy boo bëggoon a bind dara du enregistré ko ngir texte waaye bind dara ngir mu affiché fii rek ci terminal bi nii am na ñaari commande yoo xam ne mën nañ koo def ñaari commande bi ci njëkk mooy printf bi bu da ngaa bëgg bind dara mu affiché mën ngaa bind printf boo génne yi nii bind li nga bëgg a bind ci diggante bi comme ba bindoon exemple nga gis mu affiché lu ko nii comme boobu mooy première commande bi nga xam ne mën nga ko utiliser ngir bind dara nii rek pour mu affiché ci kii bi du enregistré nag du enregistré wu fi mu toll nii du enregistré wu ngir boo soxla woon a bind dara ci terminal bi mën ngaa utiliser print wala beneen bi nga xam ne siiw na loolu ñu bëri ñu ngi koy utiliser ci terminal bi mooy echo boo ko bindee tamit même nga moom loolu ngay def game yi ngay def bind li nga bëgg a bind nii daat koy tëj boo defee entrée nga gis mu affiché lu ko nii ngay xool ñaari façon lañ koy affiché am na wuute beneen bi mooy mën ngaa utiliser lu ëpp benn commande ci terminal bi noo koy defee comme ça ngay ñëw di def pwd mu indi la fi nga nekk ngay dem ci bureau bi di dugg ci dossier bi 5 exemple di def nii di def ls dala nekk fi sax saa ngay def noonu népp saa ngay def loolu lépp mën nga ko utiliser lépp ci benn kii xam nga da ngay def pwd boo ko defee point virgule bi rek ngay bës comme nii pour nga dolli beneen commande daa def fi nga bëgg a dem bureau nii daa di bësaat nii daa def ls lépp may gis nga boole ñeent commande ci benn ligne bi ba defee entrée pwd bi nga defoon mi ngi nii dem na ci bureau bi ba dugg ci dossier bi ñu def 5 ba affiché lu fi nekk dara dafay nekkut moo tax boo defee ls nii doo gis dara boobu moo gën a gaaw pour def yooyu mën ngaa dëpp tamit beneen ko def comme ça noonu ngay def di dëpp nii mën ngaa utiliser même yoon bi boo xamee fi nga jëm rek ak li nga bëgg commande yëpp mën nga koo tegale pour dem ak moom point virgule rek ngay utiliser beneen bi ci topp mooy alias mooy lan bu dee dangaa bëgg defal lu mel ni sa commande bopp boo xamante ne dangaa bëgg loo xam ne boo ko bindee rek automatique foofu la lay yóbbu mooy gën a gaaw ci yow dalay jariñ lu bari man ngay utiliser alias comme commande bi ñu bindoon nii ci kaw nii bu dee bis bi set boo duggee da nga koy bind bis bi set rek boo ñëwee da nga koy soxla mën nga koo defar benn alias boo xamante ne day mel ni sa commande bopp saa soo ñëwee boo ko bindee rek automatique day affiché wu du fi mu toll nii ñu ngi koy jàng waaye du enregistré wu saa soo ko defee boo génnee du enregistré wu nan nga koy enregistré nag incha allah vidéo am dina ñëw daa exegul moo tax pour bañ a jaxase yooyu boo ko bëggee créer nooy def da ngay def alias nii ba defee alias daal di bind tur bi nga xam ne boo ko bëggee def rek automatique loolu mooy ñëw comme sunu boo defee daal di def égal ñaari géeme ci ngay bind commande yi nga bëgg a bind lépp comme pwd
comme ni boo defoon lu mel ni nii lay demee ngay def alias bind nom bi nga ko bëgg a jox nga xam ne boo ko bindee lépp dem daal def égal bi kii nag warut am espace daal def ñaari game yi ni nga ko gisee nii daal def commande yi nga xam ne moom nga bëgg a def comme ni loolu bëgg bind mën nga ko see bind comme ça suñ duggee si home bi rek bu nekkee si home directory bi nii suñ bësee sunu rek buñ ko bindee commande bi automatique dañuy yóbbu dossier bi ñu bëgg a def boo defee entrée fi mu toll nii enregistré woon boo defee type sunu waxoon nañ façon type kii am commande yi sa commencement vidéo yi bu ma juumul deuxième vidéo xaw ma troisième vidéo da ngay gis mën la type bi boo ko bindee dinaa la alias la vers nangam buñ bindee buñ ko defee pwd nii gis nga fi nekk ni buñ bindee sunu buñ defee enregistré automatique ngay xool ñu ngi si dossier bi pwd gis ñu ngi si dossier bi ls alt bi ma defoon option bi ma ko joxoon moo tax mu affiché ñaari yëpp li moo nekkoon leeral bi avant ñuy dugg si beneen chapitre bu bees boo amee benn question man kaa def si commentaire yi sax ngeen abonné seen chaîne bi ba bindee suñu sécurité YouTube rek automatique donc ko gis kon boobu mooy alias soo defee alias automatique yëpp ngay gis comme ki nga xam ne am na alias bu ñu defee type nii wala type ls danga gis ls si boppam di tax couleur yi di ñëw dangay gis ne suñ ko defar ls def ko couleur automatique def ko alias bu bindee alias dina la bindee alias nga xam ne am na sa machine bi yëpp gis nga alias l rek boo ko bindoon nii fi mu toll nii mooy tolloog lscf bu bindee la mooy tolloog lsa ll gis nga ko alf ls biñ bind ni mooy couleur sunu mooy pwd soo ko bëggee dindi da ngay def un alias nii daal def sunu soo defee entrée mu dañ buñ toll ni buñ demaatoon si home directory bi buñ defee pwd yóbbu ñu fa buñ defee sunu danaan la commande introuvable ndax commande bi amatul kon lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku si waat ngeen abonné seen YouTube bi partage vidéo yi asalaamaaleykum